bama nek paré li nga xamné moy promotion sokane faculté de droit nga xamné faculté bu mag la bo xamné ñun jaar nañu fofu mu permet aussi ñu revoir aussi suñu professeur gisé ak suñu rat li nga xamné ñom ñoy gën lool honneur la parce que ñu xamné faculté bu mag la di joxe enseignement de qualité nga xamné fa ko dem ci adina bo joggé faculté de droit université Cheikh Abdoul Dakar dañ lay respecté ñu bëgg ñu continuer respecté faculté bi té bu ci mu respecté ko ci ñom la dépend parce que ñom ñoo fi nek bo bëggé nek leader suma nak parce que am nga diplôme war nga jité né war nga jité ay yef amna comportement bobu war mo tax aussi contenir à ce que ñu délivrer ben message wax lé ñu wara mel comportement bu ñu wara adopter am personnalité am humilité am rigueur am persévérance mais aussi am comportement bo xamné day nek comportement exemplaire bo xamné ta nga bari ñu respecté la parce que professeur loolu lañ lay dégg mum lañ discours professeur waxam si li nga xamné dafa dégg mum lañ professeur Pape Dembassy dégg lañ professeur Abdou Sidi lim leen wax donc loolu lañu japp loolu parce que ñooñu seen professeur lañ non seulement leen ñu jox ay connaissances mais dañ leen di jangal adina aussi parce que professeur aussi rôle am loolu ci la bok ñu wara déglu aussi li nga xamné professeur yi wax nañ ko ci ñoo du dara ci comportement ak ñom la rek ak li nga xamné def nañ ko fa jaaré mo tax ñu wax ñu moyo leex yo wax nañ ko donc bëgg nañ ñom tamit ëlëk ñu waxal leen loolu ñu mel loolu ba nga xamné ëlëk seeni rak dina leen tan ko may paré def leen ay exemple def leen ñi nga xamné vraiment mën nañ ko def ci ñom loolu dal moy message bi nga xamné